jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ABDM TV escalier bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ABDM TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi bala ñoo dugg ci topp bi ñuy waxtaane tey ñu fàttali rekk ne ñoo ngi ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor bi muy guddi yi gën ci guddi yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam fonkoon leen lool ba buñ ci masaana tàbbi dañuy yokk lépp lu baax luñ daan def. fukki guddi yooyu nag ci lañu yaakaare benn ci ñoom laylatul qadr moo tax lépp lu baax luñ daan def rekk ñoo ngi soññe ñu gën ko ci yokk ndax ñu daje ci guddi googu ba nga xam ne jëf juñ ci jëf buñ ñu ko fulalee ëllëg duñ jeexal aw yow. mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane tey mooy njariñi leele maanaam njariñi joxewu ñam. ku aajowoo lekk nga jox ko lu mu lekk bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. sun borom subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama moo ko gënal ci li mu bind ndax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk ci doomu aadama yi kon dana war a fonk doomu aadama dana ko war a warmaal dana ko war a teral ngir fi ko yàlla teg. joxe ñam sax solo si àgg na ci boo ko joxee sax aw rab walla bàyyi ma bu xiif ajoo ñam nga jox ko danga ca amee njariñ yu rëy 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 rawatina fi kon nag boo ko defalee doomu aadama. nit ki xiif nga jox ko mu lekk bokk na ci fonk nit ak warmal nit bokk na ci fonk mbindeefi yàlla yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xiyaarukum man at'ama ta'ama ki gën ci yéen mooy kiy joxe ñam. abdullah ibn amr radiyallahu anhuma nee na dafa am ku laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayul islaami xayrun qaal tut'imu at-ta'aama wa taqra'u as-salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. dane ko maanaam jëm jëf moo ëppal ab yoon maanaam moo ëppal ak fay ki koy def wala moo ko ëppal njariñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox nit ñi ñu lekk ak di nuyu koo xam ak koo xam. sa mbokkum jullit nga dajeek moom wax ko assalaamu aleykum moo xam nga xam ko wala xamoo ko. Muaaz ibnu Jabal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koy yónni ci aw nit ba mu dataan dem mu ne yaa rasulallah dama bëggoon nga dénk ma ay kàddu yu ma yóbbaale. sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko afshi salaama wa duli taama wastaxyi min allahi istixyaauka rajulan min ahlik wa ida asata fa axsin wal tuxsin xuluqaka ma stataata. mu ne ko na ngay nuyu na ngay joxe aw ñam na nga am kersa sa digg ak yàlla boo juumee ba defu rëcc la ci tamit na nga jëf lu rafet fasaasa toftal ko ca na ngay rafetal sa jikko sa kemtulaay kattan. mas nañu laaj ko tëdd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu shay'in yujibul janna maanaam dama bëgg a xam luy waral dugg àjjana. sallallahu alayhi wa sallam ne ko
alayka bi xusni lkalaami wa badli taami mu ne ko del rafetal say kàddu tey joxe ñam. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dafa wax ku tëdd ki ne ko dama bëggoon nga wax ma loo xam ne bu ma ci jàppee dugg aljana. sallallahu alayhi wa sallam ne ko afshi salaama wa at'imi taama wa salil arxaam wa qum billeyli wannaasu niyaam tumma dxulil jannata bi salaamin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko del nuyoo di joxe ñam di jokkuk mbokk di naafila guddi bu nit ñi nelaw bu ko defee nag nga dal di dugg àjjana ci jàmm. mbokk yi da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci li muy dénkaane da cee boole joxe ñam. loolu di wone amul njariñam ak amul solo. bokk na ci njariñam moom joxe ñam tàbbal gi mu lay tàbbal àjjana ñi ñu ko waxe ci ahadis yooyu yi jot a jàll. bokk na ci njariñam yëkkati gu mu yëkkati say daraja fa sunu borom subhanahu wa taala. boo dee joxe ñam yàlla dalay kaweel dalay yëkkati say daraja fa moom. bokk na ci njariñam moom joxe ñam boo ko dee def dangay bokk ca gaa yu baax ya nga xam ne ñoom la yàlla di tudd ci alquraanul karim naan inna al abraara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura. bokk na ci njariñam fegal gi la sunu boroom di fegal njàqare bés pénc ba ci sababu joxe ñam. subhaanahu wa taala moo ko wax fa waqihum allahu charra dalika al yawm wa laqihum nadratan wa surura. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabu nnaasi ila allahi taala anfauhum linnaas. ki yàlla gën a soppi ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi. amal nit ñi njariñ nag bokk na ca bu ñu xiifee nga jox leen ñu lekk. kon joxe aw ñam dina tax nga bokk ci ñi yàlla gën a sopp. am na xutba bu ñu askanee la Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee ñu mooy xutba bi gën a gàtt ci histoire. mu cay wax ne benn lañcu ñam maanaam benn tib nga jox ko ku xiif moo gën tabax junni jàkka. benn tibu ñam nga jox ko ku xiif moo gën solal kaaba ga mbubbam maanaam morso bu ñuul boobu ñuy wërale kaaba gi nga def ca sa alal ba am ko defar ko ba mu rafet nga ñëw solal ko kaaba gi yool ba nga ci am joxe tibu ñu ma ko gën. mu ne moo gën di naafila guddi te yàlla rekk tax. moo gën di jihaad ak yéefar yi. moo gën woor diirub jamono ci jamono ju tàng nag maanaam koor boobu nag koor gàtt nga lay doon waaye du doon weeru koor. sa diirub jamono nga di ko woor koori gàtt nga ci jamono ju tàng joxe benn tibu ñam moo ko gën. mbokk yi joxe ñam am solo gi kenn mënu koo natt. li muy jëriñ lépp nag buñ ko bëggoon a waxtaane dina aaje jataay yu bari. moo tax ñoo ngi ci soññe rek ñu di ci def lu nu mën te bañ cee xeeb dara. yow ñu dund waxtaan wi ñoo ngi lay fàttali nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci Abdou Info Askan wi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci maam yi ñu ko jot kon nag mbokk yi